man samay jogal ana panda mbenga jego yen bi ndax ndoyi sali wara mbenga forgi ci of président Emat ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant yaay jiin ma sama ndara daw de no bokk jom yaay jiin ma ayana yaay jiin sama yaay jiin ma woy sama yaay jiin ma sama ndara daw de no bokk jom Dai Ali Samba dai Jolina ayana yajin ma sama yajin ma e manele bu gijin len ma so manara daw de no boko jom mane dayoy awai dai Ali Samba dai Jolina ene dai mar xamne dayoy dai Ali Samba dai Jolina awana yajin sama yajin ma suma na dawde boko jom si ndimbalu ambassadeur américain yi Sam Tchada Emad ànd si ak ministère de la culture bu Sénégal mairie bu Dakar ak askanu Lebu gi ñoo taxawal liggéey bi ngir delloo si xeetu wéy ak tëggu cosaan yi askanu Lebu moom. C'est dans le cadre de la préservation bien sûr de la culture ngir sàmm cosaan ak aada ci wàllu wéy askanu Lebu ak États-Unis dañ ci ànd bu rafet. Sénégal ak États-Unis dañoo bokk jukko yu bari dañoo niroo ci kersa niroo ci kóllëre niroo ci teraanga kersa vos valeurs de colère de la culture comme quelqu'un l'a souligné dans la salle ci wàllu culture nag réewum États-Unis nekk na réew mi nga xamee ni moo ci gën a yaatu ginnaaw dañoo fonk cosaanu àdduna bi fonk seen cosaan te bëgg képp ku ñu àndal nga mel ni ñoom fonk sa cosaan ak fonk sa aada du lenn lu dul nga xam foo jóge xam foo jëm maanaam xam ki nga doon ànd bii ñu ànd nag dafa nekk ànd bu nga xamee ni ñaari réew yépp ciy jëriñu kenn ku ci nekk yaa ngi jox sa moroom cosaan di dolloo sa moroom aada muy ànd bu nga xamee ni ñaari réew yépp ciy gañe où les deux peuples partagent quelque chose en commun et décident de le faire ensemble. bile xalaat moo ngi juddoo si ndaje yi askanu Lebu doon amal ci FESPENC festival mémoire des penc et villages de Dakar Ndakaaru démb. EMAD entente des mouvements et associations de développement ñu ngi ko sos en 1993 biñ koy sos ci benn gëm-gëm lañ ko tegoon mooy ne réew mi pour mu suqaliku jëm ci kanam foog askan bi ku ci nekk jàpp ne yaa ko war a jëmale kanam ñu ne il faut que population yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier yi nekk ci village yi dugal seen loxo ci liy jëmale réew mi kanam ci gëm-gëm boobu la ñu sosee EMAD kon su ñu nee EMAD cin la bu am ñetti tànk gëm-gëm boobu mooy tànk bu njëkk bi dem ba ci biir bateau le Joola suuf ñu gis ne askan bi dugal seen loxo ci mbir mi rek taxul mbir mi sotti ndax jikko yi dafa yàqu jikko yi yàqu yi moo suuxal Joola moo waral accident yu bëri yi moo waral lu bëri ci réew mi tàggatémbe mënul jëm kanam mënul jëm gannaaw ñu ne kon fokk ñu dox ci liy soppi jikko yi moo ñaareelu tànki cin bi mais bi ñu demee ba ci biir gis li Cheikh Anta liggéey ak déclaration yi mu wax ñu gis ne am na lu des mooy lan mooy ñu gëm suñu bopp xam suñu aada xam suñu cosaan ndax garab day sampareenam ci suufam laata muy fitti jëm asamaan nit ku nekk askan bu nekk faw nga xam yaay kan laata ngay mën a waxanteex àddina bi ci jamonoy mondialisation bii ñu nekk loolu moo waral FESPENC
ngir dekkal aada ak cosaanu lébu ngir ñoñal lu ñu moom ak suqali Sénégal moo waral EMAD taxawal lu ni mel. bañ ko tàmbalee en 2010 ci la ñu def benn tournée au niveau de la presqu'île du Cap-Vert bi ñu wëree fukki penc yeex ñaar dem nañu Ngor Wakaam Yoof génn Caaroy dem Mbaaw dem Tëngéej dem Tubaab Jalaaw dem Jandeer jaar nañu Mbijëm jaar ci village yi village bi ñu dem ñu teeruñu ñu gis ne les peuples d'Afrique en général seen gëm-gëm seen aada ak seen cosaan dañ koy dëxëñ ci ay woy dañ koy tënk les peuples à tradition orale dañu am ay devinettes am nañu ay contes am nañu ay légendes wante li ci ëpp ci seen gëm-gëm dañ koy tënk ci ay woy ñu ne jot na ñu gëstu ci woyu cosaan lébu yooyu. maam booy seta koy jël jàngar jaañ mi des ci ndaaya li si maam booy seta koy jël maam olooy jaañ a nga néegi ndaaya li si maam booy seta koy jël yaa doon na maam kas jaay joma mi moo doon na maamam yebay jaañ moo doon na maamam kas jaañ moo doon na maamam naaru jaañ ñooñu ñooy fukki doomi njéeme géy di njéeme ndeyi ndigiñ géy njéeme ndeyi maam baas jaañ mi gor wakaam joma sama ma gor raxaay moo gor runku moo gor waama ndeer borom hectare yi titre foncier yi sama ma gor jaxaay moo gor runku moo gor waama ndeer li si maam booy seta koy jël jëkk jaañ sama tàggaate di wéy wu ñuy def ngir xamal nit ki cosaanam. dañ koy fàttali maamam ak mamaatam naka la ñu meloon à travers les phrases qui vont se répéter et qui vont demeurer ancrées en bourdonnement dans ses oreilles de chaque fois dina ne bon ah man kat waxoon nañ ma sama maam nangam sama maam nangam bon amul droit pour def li ndax fi ma juddoo fii la. Xadijatu Jaañ yaa doon na xëñ yaay maam Naaru Jóob Xadijatu yaa doon na xëñ yaay maam Naaru Jóob Xadijatu yaa doon na xëñ géey yaay maam Naaru Jóob sa maam Naaru Jóob moomu moo waree fii ci mbul wàcce fee ca mboot am fa maam Ngoone Pay Ngoone moomu la ñu dénk may sa waali jon may sa waali mooy buurub siin bi may sa waali mooy barom jon waar may sa waali mooy barom taar tàggaate bi madame Ndiaye ndey démb jéeni waa beñ kumpaañ ci beñ am nag ci beñ ku am nag ci beñ mu am nag ci beñ ku amul nag ci beñ mu am nag ci beñ ñu ngi régler contentieux diggante Alimaal Fall ak kumpaañ Fall. Maram Ndiaye ndey démb jéeni beñ kumpaañ ci beñ am yi naga ngi ci beñ ñàkku naga ngi ci beñ ku jaay nag ñu jënd ñang maa faan ak diiri maa faan nu goroon teeni beeñ. yow Abdou Khader yow ku ñu ne Youssou Bamar Gueye sa maam Ablaye Gueye Youssou Bamar Gueye ngay doonay maam góor naaru Gueye ndax sa maam góor naaru Gueye cathédrale ba la tontoo tubaab yi labbe yi mer naaru ndiiri góor naaru bàyyi ndumbe ñu ne bàyyi ndumbeeg bàyyi ndeene Gueye borom xob ñu ne la doonay ndëppa ndey siin ak di bëggee wari mool maa nga negi ndey siin maa ligi gàmmu jaay si de bi siin da ngaaj maa birami joome Gueye mi bañ ci xare bi ci ñarat ñu nay tamaaru boneer soo se maaru boneer ane Gueye gella war ane maram Gueye ngay maam li maamu laa yi kumba ndooy ma caw wala sand ak ma caw yi ko dundooy ak maam ma caw wira jaañ maam Cheikh Ibrahima Binta Gueye Mbengue nag di sa maam ngay wàcc démbi Amadou Jaañ ca bajeen ca bayaay jaara jaañay sama maam maamu mbuur bi ci wakaam satu maam Mamadou Jaañ ca bajeen ca bayaay jaara jaañ borom ilimaan yaa nga gisoor manaanam naa njambu gañ samba ngaaru gañ samba xebe samba yaay ngaan faatuma yaay Yuusu yéen 2010 ba tey EMAD di liggéey ngir ndono lébu sax fi ci aada. peuple Afrique de l'Ouest peuple africain yëpp en général ku leen bëgg a xam da ngay déglu seen woy woy bi mooy accompagner nit ki ba mu juddoo ba muy faatu si nit ku juddoo dañ koy woyal fii ci Ndakaaru ci bëkkata lañ koy woyalee si nit ki màggee bu war a jugee ci enfance dem ci âge adulte suñ ko dugalee ci lël ba li ci ëpp ay woy la woy yi ay jàng la su dee jigéen la ñu war ko jam bi ay woy moo koy accompagner góor bi su xeexee ba pare ci lay jël soxna su jëlee soxna cérémonie bi yëpp ay woy la woy yi ay jàngale la dafa mel ni woy yi ay leçon lu ñuy jox nit ki muy ay clé yu koy permettre mu ubbi les portes de la vie adulte. dundum lébu su juddoo ba ba muy faatu lépp dañ koy gunge.
ñëw yeewu nopp bi raamloo ko ci suuf jël liir bi teg ko ci layu di wër ak moom loolu am na lu muy def ci moom nu naan bëkkata baara mbay bëkkata ñi foog na ne bëkkata baara mbay tëggu sabar la déedéet bàkk la bàkku lébu la bu gane àdduna dañu koy wëyal bëkkata di wëy wuy aada ndaxte xale bi bu juddoo am na ay way am na ay rite ay cérémonie bëkkate bi du famille lébu yëpp koy def bi am na famille yu koy def ngir aar xale bi ci yu bari dañ ko naan yàlla na la oto fiir yàlla na la saxaar rey yàlla na la balu fata liñ koy wax ne que yàlla na la dal loolu dañ ko ci aar ça veut dire que loolu du ko rek Adja Yaxara Dem nekkoon kun ci ràññe lool dafa dugg juróom-ñaari kër gu nekk mu sàcc fa bu sàccee juróom-ñaari càcc moom la ñuy dëbb moom moo ko rumbux ñu ruy ko yaay ji naan ci ñu diwal si liir bi ñoom dañuy bëkkataa juróom-ñaari sëriñ yaago la ñuy jël ràbba ko ni def fii ñett takk fii ñett teeñ benn bi ba tey def ñetti sëriñ njaago ci kilaayu olof bi tëral fa liir bi jël beneen sëriñ njaago lemal liir bi mu juróom-ñaari sëriñ njaago ñaar jël ku sant Mbeng jël ku sant Ndooy tekk ci biir gën gi ñoom ñaar ñooy soxo bi ki sant Mbeng ak sant Ndooy ñoom ñaar ku ne dafa yor kuur ñuy bëkkata ñi naan Baye Mbay ñi naan bëkkata Baara Mbay xel mu aay Baara Mbay bët bu aay Baara Mbay dëmm bu aay Baara Mbay mañu bu aay Baara Mbay teggeey doom Baara Mbay loolu ñaan yàlla na la tegge doom looloo waral yow il faut doo waaw loolu sama gañ ak baay ndaw lébu bu muy romb waxambaane wala njagamaar dañ koy gunge Mbar Njaay tàggatuma Mbar Njaay sama jëli ma fatigeeti ngaralo ci fay di mbaar falawaay la ñee faytuma la ñee kama xamul yónni woon na ma daan njuli Njaay daana tuma njuli Njaay ma suñu demee bay duggalal sëddéem gi day womu xam nga dafa wàccoon ba ci suuf day womu soo mbëtt yu ndaw yi génn njagamaaru mbëtt yi ñu ne njagamaaru mbëtt boo gis mbëtt mu mag la njagamaaru mbëtt yi génn mag ñi wàññi ñaata mbëtt la ñu ne nangami mbëtt ñu ne bon nangami xale yi dem lan toog ko dem na lal toog na ca gën a gaay ñu takka tengre ya gën a cëpp paaka ba doomu ñu ko mën xale bu góor bi bu duggee mbaar bay génn lël dañu koy kasagal mooy tax bu mot sa salaamaale jam ñaale salaamaale ñu ne jam ñaale salaamaale jam ñaale salaamaale salaam jaay ñu ne salaamaale baayu mbaar salaamaale yaayu mbaar salaama képp koo xam ne kii sa loxo ngi ci lël bi dees na la nuyu bu ñu leen nuyoo ba pare nag daal di sëpp say loxo nga jële koo lengee yi yow da ngaa nuyoo rek nga sëpp say loxo laaj lenge yi am na ñu naan ñaraam ñar bantawaay toog ko mbisi ñor maay lenge ñaraam ñor bantawaay toog ko mbisi
su ko defee tokko bi jóg yor lenge yi nu mu la ko joxe nga ni ko bëgguma nii ñoo tokko ne Mbar Ndiaye bëgguma nii ni soppi feccal wër ma defal nangam muy def loola di def loola ba nga soxlaa jël sa kii nag nga daal di koy soogu jël soo ko jëlee nga daal di nag yëglu gan day yëglu nga ni mbaaroo gan wàlli na walwaan jéeri gan wàlli na mbaaroo gan wàlli na walwaan jéeri gan wàlli na képp ku fa nekk tey kilifa nga wane ni man yegg si naa su ko defee nag boo sëppee ci ngay tàkk mbaar tàgguna maarooy tàggatuma Mbar Njaay kay naa ni mbaar sa nga jëli ma fal jigéen ci ngaraloom kay naa ni mbaar for nay lenge fratuma lenge kama xama yónni woon maa daan jolli Njaay daanatuma jolli Njaay magam jolli du ma daan di laay si paay li baxati koli atumaan Njaay kay naa ni mbaar loolu googu nag ñetti fan la ñuy am wér waaye nañ fa toog ñetti weer wala ñaari weer yoo xam ne dañuy defar nit ki du gis ndey du gis baay ay moromam la nekkal ca àll ba defaru moo fay am su boobaa nag kasak bi ca lël ba ay waxu cax la njulli bi di tontu dañuy cax njulli bi tontu ñu fas mu fecc kay naa ni mbaar ni maam sama seet bi kay naa ni mbaar maa jaaye candu bi kay naa ni mbaar say fal ñëw na kay naa ni mbaar kasak bi nag en tant que festivité chant et danse yu bari daf ci am maa fi amoon sama mbaam jëndaale fa borom mbaam ma dem ba ci xurum géej mbaam ma ne fa këndëng de mbaar mi sëngam di ma jooyle mi mbaar sëngam di ma re yooyu yëpp ay prose la yoo xam ne dafay am ci kasa gars yi di ko joxalante ba mu neex après kiy jeexal nag doon naa wàlle far seen njanaaw dootuma wàlle maa ngay ñibbi lépp ay cax la yëpp ay jàngale la ci biir néegu góor ci la xale di jàng olof ci la xale di jàng ay cax ci la xale di jàng le langage codé le langage du lébu est un olof codé déformé à notre style à nous. xale bu jigéen bi nag wayu njam mooy tax mu ñeme ngir songu àdduna. bu demee ba nekk jànq dañu bëgg mu rafet pour mu rafet dafa war a jamu ndaxte ree dafa am importance ci jigéen day njamu tiiñ booba njamu tuñ sax xew na mais njamu tiiñ moom léegi xewi na ma yaakaar naa ne lu jar a xewi la ndaxte taar la ci jigéen day am woy tamit dañuy fëgg dënn bi di ko tagg di ko woy pour mu bañ a daw loolu tam day tax mu am fit ndax bu ëllëgee dafa war a am doom dafa war a matu dafa war a wasin warul daw warul yuuxu donc loolu yëpp njàng la jigéeni jàmbaar noon naa la tey nga yend mbaaroo jàmbaar du daw jàmbaar da koy naabe jigéeni jàmbaar noon naa la tey nga yend mbaar jàmbaar du daw jàmbaar yaayam da koy naabe jigéeni jàmbaar noon naa la tey nga yend mbaaroo jàmbaar du daw aram ngeen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp yow la ñuy xool soo bëggee lu la noppal melal ni kuy ñibbi àllaaxira yaay aram ngeen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp yow la ñuy xool boo bëggee lu la noppal melal ni kuy ñibbi àllaaxira aram ngeen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp yow la ñuy xool soo bëggee lu la noppal melal ni kuy ñibbi àllaaxira yaay aram ngeen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp yow la ñuy xool soo bëggee lu la noppal melal ni kuy ñibbi àllaaxira yaay bàjjen booy booye boo na sam xel dal jomba na ma jooy su ma naree daw njam yal na gaalu géeri giri jaale ma yaay bàjjen booy soo yeboo sam xel dal jomb na ma jooy su ma naree daw njam yal na gaalu
jaale ma yaay ku ragal du ci dem ku ñemeñ di nga nëbb sa ay dem ci te daan yokk taar dañuy jamu tuñ muy décoru xar kanam ñu jamu ciiñ mu yokk taari bëñ boo déggee maam góor gi naan sama jéeg bi rafet kaar sama ndaw si ciiñ mi daf ko raax fukki bëñ ak ñaar rax ci bëñub urus loolu mooy ndaw si dafa jamu ba pare ciiñ mi rafet na bëñ ñi weex na tal mu sàdde ko ay benn bëñu urus ci biir dawuloo yaay rafuloo mayuloo bayelu ñi soowe aaye aram dawuloo yaay rafuloo mayuloo bayelu ñi soowe aaye aram jeen yaa demoon waato ba soppe yaa ngi toogo dawloo aram jeen yaa demoon waato ba seede yaa ngi toogo dawloo wàcce naa le wàcce naa la simbando ne njogu jobe aye wàcce naa leen wàcce naa la simbande njogu jobe wuyu seet nag mooy tax ñu mën a dugg ci néegu sëy man sama doom laaw la cat laaw la bat laaw la ma laa mañ sama doom waral may ma jaam wàcc may ma jàkkee sa yaay moom ma doo ngi ci beexan bi ci sancub géej waaye soxna yaay njaame njaay ngi ci rob ci beexan bi ci sancub géej ay waay danay maam isa joob laaw la cat laaw la bat laaw la ma laa mañ laaw la ma xel mu ñaaw laabaan ci bu sëy amee lañ koy defe ñu way ko tàgga ndaw si wayal ko laabaan won ko ne ko bi nga nekkee xaleel sàgganuloo ba ndog daf la ci diggante bi da nga ci dal toog ba war a am jëkkër nga am jëkkër nga sëy yaay mbaa sa xaari ngoon doom yaay dañuy sey mane ota ma fi jale xaara xaar ngoon doom yaay dañuy sey
am na it yeneen i wéy yuy faj ak aare yu mel ni ndëpp ak tuuru. maam ku moom lambaay rabu tanga géej njare nga say pancure. maam njare lay gërëm moom lay sant maam njare borom bu fiitoo ba faatoo ba ca tatee ba ca lug-lug tukku seen tukku waali seen baat yëpp gaynde xonqum nopp dim nduluñ tukku seenum jatay may jekk Yoff war a xeex ak jàmbur Saliou Bigué ci attaque buñ ñu attaqué mag ñi waxante ak maam Njare am ñu mu waxal ca bés ba lu bari génn ci Yoff kër gi ñi génn ay yamba yi fii alsamba ak bàcco yi génn ñu dugg ci paxi nag ya asamaan si lëndëm yàlla ji taw boor bële poutre ya tooy ñu soxi bali fii ci lañu dàqee jàmbur Saliou Bigué ba ca xonqam ndox fa nu àndoon sa mbijëm maam aal jël ak xeej ba dëj ko nekk sa waaye aal a ngi nii di ko dooree fii ba Ngor Yoff moom ma ne ma demee ba jeexal dañ ne nañu bégal ñooñu ci la ñu ut soow ci la ñu ut nàkk rey ay gàtt tóor ko ci endroit yooyu tëggu bégalante fecc ñibbi léegi at mu ne bu waxtu bi jotee ñu ne tuuru maam Njare dañ koy def pour fàttaliku maam Njare ak ñi mu àndal li ñu jàppale woon ca xare booba. gin leen njare yo fa dàq jàmboor yaa jin njare yo fa dàq jàmboor yaa jin njare waaw fi lañ commencé way boobu way njëre ndax njëre dafa dàq jàmboor ndax xeex boobu dañu nekk ay yamba yoo xamante ne rab yi dañu ko def dugg ci gawaru jàmboor bi ñooñu nag yamba yooyu ñoom ñoo doon dugg ci seeni bakken ñoom ñuy daanu ñenn ñi ñuy dee loolu la Yoff def fexe ba jël ndam loolu sargale ndi ndëkk ki nga xamante ne kii moom mooy génie de protecteur bu Yoff ñu koy wax Maam Njare Njow maye la mama njalu mbaas mat na jinne ndaw rabin di woyu mbégte bu mag ñi mësaana góob ba dugub ji sax ñu bay ba mbay mi naat dañu daan nag ñoom ñëpp def ngomaar maanaam bu naan ngomaar mooy maanaam fet bu boobaa fet nag bu jotee kilifa yëpp dañuy génn ñëpp toog ci pénc mi ñu xool xale yi nga xamante ni ñii ay jàmbaar lañu xale yi nga xamante ni jub nañu xale yi nga xamante ni ñu ngi sàmm seen bopp yooyu yëpp dañ ko daan xool moo tax ñu naan ndaw raa génn parce que bu jigéen bu ndaw bu fekkee da nga daan fo ba wannu lor bu ñu waxee ndaw rabbin boo ñëwee doo fa am njariñ moo tax ndaw ñi la ñu jiitaloon maanaam ndaw ñu góor ñi nga xamante ni tim toll nañ ci waxambaane xam nga war a joow gaal xam nga war a takk soxna tim foofu leen daan xamee maanaam jàmbaar yi foofu leen daan xamee moo tax ñu naan ndaw raa génn et puis mu nekkoon tim fo boo xamante ni fokk nga set waaye tim fokk nga mën a muur say cër maanaam lépp luy valeur fokk nga
sàmm ko waaw parce que boo gisee ñu naan Ndaw Rabine dem nañ ba fecc ko ba màkk c'est parce que li muy valeur moo tax ak li mu yiw voilà moo tax ñu naan Ndaw Rabine lébu yee ko moom xam nga donc loolu moo nekkoon foofu lébu donc Ndaw Rabine nekk loo xamante ni vraiment léegi wër na àdduna xam nga donc nag te lépp ci rafetal ak ñaaw bokk ak fexe ba mbokk gi sauvegarder seen valeur nga xamante ni comme nii ko sunu mag ñi teel ñu ko ba nu ñëw teeku ñun tamit dañ ko war a sàmm bu ñuy dem ti mbayil ko fi suñu doom boo déggee ñu naan Ndaw Rabine lébu yee ko moom Sekki Njaay ak Aatu Man Njaay Abu Demba baayu ma xam nga naan juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njogu Ndooy mooy sa maam Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndooy waaw sama lebo danga doon mu baax la wayi yal na nga raw say maam aje aram doy maam ya ayam ya ba doonu ba ba sa sosela Amadou Asan Ndoy sa baay bi tesil mooy sa maam Amad ba tesilaay sa maam Cerno Mbay silaay sa maam Xëri Mbay silaay sa maam Matas la xëri joo gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcc gumbe mu di seytaane cela veut dire que xale mooy màgg mooy doon mag ëllëg wax la gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcc gumbe ndax yaa wàcc gumbe mu di seytaane ndax sa ndaw ci la seytaane di gaaw a dugg seytaane ci la sa ndaw di gaaw a dugg moo tax mag ji daan wax ay naan bu may fettal ndobin ca xonq baat ba laay tiir jam ko boo demee àll ba di rëbbi nga yor benn bal fexeel ba yow li ngay rëbb bul ko raté mukk foo ko mën a jam mu réussir rek mooy fii ci corbaat bi fii rek nga ko mën a jëkkee mu réussir ay maam Kumba Lambaay baalal ma maam Kumba Lambaay baalal ma damaa gumbe ji woon jokkul bëgg a fanaani dàngu gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane maam Kumba Lambaay baalal ma maam Kumba Lambaay baalal ma dama gumbe ji woon jokkul bëgg fanaani biir dangoom bu may fital ndobin sa xonq baat balay tiir jam ko yàlla na ngay maam bu may gumbe ti yow laay àndal gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane way gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore njaay maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane maam Kumba Lambaay baalal ma maam Kumba Lambaay baalal ma dama gumbe ji woon jokkul bëgg fanaani biir dangoon ay gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore jóg maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane ay way ay de sabara su may gumbe di yow la Bakku di cosaanu mbër. mbër mi bu fekkee dafa am ndam mu war a ñëw
bàkku si ko defee ne danaan géwél bi bàkk ma waaw bu ko géwél bàkkee moom mu bàkku maanaam ba géwél bi moom ma ko war a tëggal di ko defee léegi moom mu wax ay jalooreem yi nga xam ne moom la def ndax dama bu mu demee Yoof la mu fa def bu mu demee Ngor yam fa def donc loolu moom mooy ñëw ñu ne ko bàkk ba géwél gi bàkk ma ko defee moom nag mu bàkku bu bàkkoo nag si lay wax ay jalooreem. bàkku bi mbër mu ci nekk ak fa ngay bàyyeekoon Abdourahmane Ndiaye Falang dégg ngeen ko mu ne Abdou mu yaay tine tas nga réew mi mu wër am réew ku ci danay Falang ñu ne Mbaye Gueye Ndiaye Falang bàkku la dégg ngeen ko am ngeen fond sonore bi ku mel ni Youssou Dieng bàkku na mu ne ceebu yaay Binte Ndoy ak maafe yaay Binte Ndoy ku ko lekk sur boo génnee niin ndax tamaate ja ku ci mel ni Mbaye Gueye bàkku ne mooy borom ca Fass du ma ko mbin bëre te loolu mu ngi ko jëlee ci Boy Naar Fall ku mel ni maam góor gi Ndiaye danay sekk Ndiaye ak Atumaan Ndiaye ma Ndiaye ngoonte ngi ci abule ma bàyyi maal loo muus muus loo muus muus loo muus c'est que gën laa muus moom moo xam ci kay doomam baba jàll muus te ndax du ko yëg ma tee ma jor ku ne yi waaw bàkk ak bàkk du benn bàkk mooy ñu ne nga ñëw taxaw ñu yaayaan Guinée xam sa kër te doo xam këram yaayaan Guinée nga kooku bàkku Mbaye Gueye la ñëpp xam ne ci Mbaye Gueye ma bàkkoo loolu keneen bàkkoo ne ku jaar mat sam xel dem ci dee ba ngay dund ak ba ngay dee yëpp sam xel dem ci dee ñu ni saamaan man suñu musaan wax mbaare bukki ku gis suñu mbaar dégg nga sabinu mbaare bukki mën a huuy ñëpp xam ne mban la waaye léegi amatul xale yi lu ñu xool loolu sax wuranta gindat wuranta gindantantan xisa batas wuranta gindat boobu yaa ngi xaar Mbaye Gueye de mu war a tëb fële sol sabadoor soxlaa bi yor socc bi meew maa nga ne la ñu téye sesmaan ba téye ko ñu ne ranta gindat wuranta gindantantan xisa batas wuranta gin loolu mooy mbaare bukki nga dóor sangar bi ci suuf sax socc bi ñu sotti la meew mi nga yëngal sa bopp tàllal sa loxo amateur yi am ñu ñibbi yaxu nga jëriñ ma du ko jeexal ma tee ma jël ma jël ñu ne kuusu néew néew du ko bokkal yaxu kuus ko du Falang bàkkam neex na man yaakaar naa ne Falang bàkkam dañ ko waroon def ci école yi di ko jàng parce que bon ban Falang laa ngi def ci sama thèse mais xam naa ne riche nag daana bàkku ñëpp daan bàkku de parce que mbër daawul dugg ci làmb te bàkkuwul ni curur noonu bismillahi jàmm rahmani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg waay sekk Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone dëgg gi abu dem ba bàyyi maar ma ñam njabaa sam ko fande waaw
làmb bokk na ci cosaanu Lebu xoolal wurama dem na ko waxi mag dem na ndañ daari dootuñu ko tabaat lu dul suba déglu leen wax ni jant ba dem na géej fan ci Sénégal moo am géej fan la jant bi la ngi gi fu dul Ndakaaru fii à l'ouest déglu leen wax ni wuroo dem na kuun tefes la ci biir Ndakaaru du wuroo dem na këng de këng mooy mat suñu ci olof bu ñëwee waroo dem na kuun mooy ginnaaw Cap Manuel kon làmb fii la soso mbër yi gën a mag du caageenu dóorante kenn ku nekk da nga daan jóge ci pénc ñu tàggat la nga dem taxawal pénc mi xale yi di la roy ci njàmbaar ci jom ñam mi muy wax noonu la mel yaay jiin ma su ma naree daw dee ñoo bokk ñoom lu waxu géwél yaay jiin ma su ma naree daw dee ñoo bokk jom ngir wane solos liggéey gile daje nañu Bargny Rufisque Ouakam Ngor Yoff ak fukki penc ak ñaar yaayi la gana mariando ana kumba seka nga njanji geej awa yeren ngeen jooy ba dee weeru ñaare terootina awala sama yaay awala penda awala su penda bu jiito ma topp see awala sama yaay awala sama yaay awala awo su jiito ma topp see awo su jiito juddu bo jikkojo yak bu rëy nga doo seey Abdou Khadre dafa juddu ci lalu yaayam alal jamaase moom juddu beeg taar bi lépp nga boole sa neegu yaay dundoole ay ta yaay Mbay Njaay yal na ngero sang maas taxawal nañu itam fukki wéy ci xeetu musique Lebu yëpp ba sax def ci ay clip Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay Nawo wori ndomba Nawo wori ndomba Joklen ñun wori ndomba Toko dem na lal tok na ci gëm na gaay ñu takk tengre ya gën a cëp paaka ba doom bu ñu kamal no
ngani gudi ngan ak may ngaan ngani guy gan ak may ngaan sala yaay benn doom ngan mi yett guy muy gaal yettub salaam muy jiw maa ngi koy laaj ngaanu ngan sam piccaama joorule samba i kundung picc yi ci limaan ñëw leen ci abay beey yuret këp këp yuret këp këp yuret këp këp nga ni guy gan nag may ngaan saala yaayu minub doom ji saala yaayu minub doom xanaa tiiruf maa ngi laajte ngaan sambay joogol ay boy ay maa ngi laajte ngaan mi guddee géej te càllum nguune yaay ngaani ngi seet ngaan sambay joogol na leen ngaani guy gan nag may ngaan libu na leen ngaani guy gan nag may ngaan saala yaayu benub doom si li ñu jot a gis mënuñu lu dul ñaan fes penc sax ndax yokkute ak fàttaliku cosaanu lébu waa Ndakaaru waa Sénégal ak waa Afrique yëpp gis nañu ci seen bopp ni ñu koy defee ci pël yi joolaa yi séeréer yi wala sax songaay ñu nekk ci Mali aday lébu dafa bokk ci lu ñu moom Afrique ak Sénégal di ko rafetlu. Adja Faat Ndoy Jaañ bu Wakaam ci teggaateem dafa am benn refrain bu ñëw mu ne li ci maam booy sëtu koy jël refrain bi saa yu ma ko déggee dafay àgg ci man fu sori li ci maam booy sëtu koy jël philosophe boo waxoon ne il est dangereux d'être héritier parce que l'héritage peut être très lourd mais li ci maam booy naka la ñu war def ba sët jël ko ci biir woy wi mu ne jël nga ngor gi jël nga taar bi xam nga soo doonee sa maam ci jikko doon ko ci jëmm ci taar doon ko ci ngor jël nga lu am solo mais naka la ñuy def ba doona googu àgg fu mu war a àgg yow ma sa maam xañ gay dey moo yaayi maam naaru Jóob waaye moo yaayi maam Siin Jóob sa maam naaru Jóob ndëga ware wakaam wàcca mboot ca kër maam Biram Pay tawloo fa sa maam Ngoone Pay mi ñu dénk may sa waali jonn buuru Siin may sa waali jonn mooy buur bi si Siin waaye may sa waali jonn mooy borom jen waar may sa waali jonn mooy borom taar kooku mooy baayu maam njuguri jonn njuguri baayu maam Boor Jonn kooku mooy baayu maam Baabakar Jonn kooku mooy baayu maam Awa Njaay Jonn mooy baayu maam Aminata Jonn waaye mooy baayu maam mi jonn mi yaay maam Julaam Ndooy fanur mi si mbul ñaasa mi si ñëlëfaan maam Xanjur Ndooy réeréet guy daam Ndooy jooma maam Siin Jóob sama ma góor géej ba géej jooma maam Baas Jaay sama ma góor géej ba géej yow yaa doon na maam naaru Jóob kooku mooy maam Dimbali Jóob mi waree wakaam waa ca mbot ca kër maam Biram Pay yow daal yaa doon na maam Dimbali Jóob li si maam booy seta koy jël joo mi maam Dimbali Jóob li si maam booy seta koy jël joo ma jaañi maam Dimbali Jóob koo àndal dimbali nga ko koo bokkal dimbali nga ko koo seen sax muy dem dimbali nga ko jëkke jaañ sa maam jàngaat jaañ sa maam sawlu jaañ sa maam looti jaañ sa maam yow yaay tëggoo Bakari Biram yaa bay jaañ mi di jaraaf ci naar Biram yaa bay jaañ mi di jaraaf ollo jaañ Biram yaa bay jaañ